أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فيضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد لنا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa kër Mame Mbaye Yacine ne nañ kenn ku ci nekk ci turam ak jàmmam laaj leen seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñëw ak yéen ci yóbbalu koor gi wala seen diine ak koor gi di leeni wax ne tey liñ bëgg a waxtaan ak yéen mooy la constance nag mooy sax ci mbir loolu nag fuñ ko teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko lan moo gën ci mbir yi mi ne xayrul umuri adwamuha wa in xalla di gën ci mbir yi mooy bi gën a sax donte néew na léegi nag loolu ñi ngi ci fani weeru koor ñi ngi ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne nit ñi dañ ci taamu xiyaamu layli ñi taamu ci yokk liñ doon def istighfar ñi yokk ci seeni jàng alquran mu mel ni ñu ngi ci sprint final mooy li gën a jafe nag commencé chaque jour nga jàng juróomi hizib ba fukk ji mujj ja jot nga xam ne mujj ga fala barke bi war a nekk nga war a mottale ci alhamdulillahi rabbil alamina ñi tënk la seytaane diiran weeru koor yépp waaye nga bàyyi ba yekk ci fukk ju mujj ji nga yokkat maanaam constance li ñuy wax addawaamu ala shay'in aw asubut ala shay'in aw al istimrar continuer ci li nga xam ne ni ca nga nekkoon maanaam bañ a def xelu départu gaynde arrivé muus wala loolu sax sori na départu till arrivé kakatar ni moytu ko kon yonent bi moo ne li gën ci mbir yi mooy bi ci gën a sax bu fekkee ne da nga commencé woon di naafila fexeel ba ngelawaay bu la sa bakkan not ba nga bàyyi ba fi yëf yi war a gën a neexee sa xol bi dund yàlla dëgg yow ngay yokkat bay wàññi li nga doon jaamu yàlla waaye tamit fukk ju mujj ji wax nañ ñu bari dañ ci def xiyaamu layli commencé 3 heures du matin nga commencé julli ba set suba 3 heures googu balaa muy jot nga biddante ba karmat maanaam nga commencé loo xam ne daal leer na leen lii danga ko mën a continuer ma yàgg ko wax ne mbir daal mooy mu diggu doomu mooy ba ca gën yenentu bi ne ba ca gën mooy bi sax lu tax bi diggu doomu nga mën koo méngaleeg bi sax li diggu doomu mooy loo xam ne bariwul lool balay sonal waaye tuutiwul tamit ba manqué du faj dara kon sëñ bi bu fekkee ne ñaari rakk nga mën a julli te respecté ko bët bu set jullil ñaari rakk nga def safa witar su fekkee leer na la mën nga julli fukki rakk jéem ko waaye bu teyee nga julli 25 rakk bu subaa nga julli 15 bu gënaa subaa nga tëb mu gënaa waat subaa nga ne tey moom dama tayal moom naafila gi dama koy leb te yow ñu war la ci fay yiw boo xam ne li ci ëpp nag jour bi nga xamee ne bët bu set jour bi nga xam ne ci nga war a defee li maqaame yi gën a yéeg boo juumee jour boobu ngay leb waaw nit ki bari na bu mu nekkee ci mbir moo xam ci xar wala moo xam ci riyaada la moo xam leneen la moo xam jaamu yàlla la moo xam saraxe la moo xam dox mbokk la bés bi nga xam ne ci li koy yàlla waroon a ràngal maqaama yu mel noonu bés boobu la koy bakkanam not ba du ko taxawee moo tax nit ñi commencé lañ gën a man ci mottali nit ñi tamit wax lañ gën a man ci jëf waaye li nga wax ci sa làmmiñ te sa xol ci nga ko war a fas ba pare wax ko ci làmmiñ da nga ko war a jëfee ci sa ay cër
kon ñu bàyyi ci xel kenn ku nekk ci ñun li nga fas def ko ci début koor gi nga xool ba xam boobu ba léegi yaa ngi ci wala. moo tax toujours doomu aadama bi dafa war a def comparaison entre les objectifs visés et les résultats obtenus maanaam hëdëf bi nga amoon fil bidaaya toujours da nga war di koy def muqaarana ak nataay ji nga xam ne amagum nga ko jusqu'à présent maanaam bi nga commencé bëgg-bëgg bi nga amoon li nga xam ne moom nga façon yéene yaa ngi koy def toujours rek de koy lënkale di ko méngale ak li nga façon yéene ak li nga def ba sini jonne yàllay tey ban différence la am est-ce que li nga façon yéene façon ko sa xol yaa ngi koy def wala est-ce que manqué na wala def nga sax lu raw li nga xam ne ni defoon du yéene woon nga ko objectif bi nag muy hadaf bi bëgg-bëgg bi mooy li nga xam ne yéene nga ko ci def lu baax nga def lu ko ëpp boo munta def lu ko ëpp nga def lu tolloog moom comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawaa li nga yéena jëf yi daal mu ngi ci yéene yi waaye jëf yi ñu ngi ci yéene yi nag dafa am sew-sew bu ci nekk te dama koy faral di wax dama naan jëf ji moo ngi ci yéene yi waaye nit ki lu mu yéena ne muy jëfee mooy xamle la mu yéena na mu toll effort bi muy def góor-góor la nga muy def mooy wane ne diw yéene woon na kon innamal a'malu binniyaati dëgg la boo ni yéene gi daal moo ëpp solo boo ko yéenaa te mënoo ko tamit yàlla dana la fay waaye yéene gi daal moo ëpp solo ndax na nga yéenaa rek noonu ngay jëfee moo tax xadis boobu dafa am ñaari firi boo xam ne kenn ku nekk war na ci bàyyi xel doo ñëw rek ne bëgg naa dem màkka dajale xaalis ne yàlla may na ma yoolu màkk waaye da ngay dajale boo defee fas yéene yàlla weddi nga fas yéene yàlla weddi nga dajale gàllankoor am nga xam ko waaye jën ci ay million naan yéene naa ko daal yéene naa ko jàll na kii daal yow am naa yéene dimbale ko te dimbale woo ko te li nga koy dimbalee moo ngoog yow wala mën nga ko cee compal te defuloo ko loolu bokkul ak innamal a'malu binniyaati innamal a'malu binniyaati jëf yi moo ngi ci yéene yi mooy da nga yéene mbir waaye yàlla def moo am jomb na moos nga def ko parce que mënta nekk parce que gàllankoor gu la yàlla teg la waaw waaye defoo ko ndax rek teg ko ci jëf yaa ngi ci yéene te yéene woon naa ko that is not enough doyul di mooy li la indiloon ci waxtaanu koor wala seen diine ak koor gi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu